bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu wa sallam ala nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa ummatihi. kon mbokk yi ñu àndaat ak yéen ci dars yi ñuy amal ci téere bi di ad-durar al-lawaami' fi asli maqra'il imaami naafi' ñi ngi yemoon ci bayitu fukk ak ñett muy wax ni min nadmi maqra'il imaami al-xaashi'i abi ru'aymi al-madani naafi'i. ñu war a tàmbalee id kaana maqra imaami alxarami athabati fi ma qad rawa almuqaddami wa lilladi warada fihi annah duna almaqaari'i siwaahu sunnah fa ji'tu minhu billadi yattaridu thumma farashtu ba'du ma yanfaridu fi rajazin muqarrabin mashtuuri li annahu axdaa min almansuuri yakunu lilmubtadi'iina tabsira wa lilshuyuuxi almuqri'iina tadkira سميته بالدرر اللوامع في أصل مقرأ الإمام نافع نظمته محتسبا لله غير مفاخر ولا مباهي. ñi ngi yemoon fi mi wax naan nañ wëlbati wax ji nag jëmale ko ci way qiraatu imaam Naafi' maqra buñ ko waxee mooy qiraa imaam boobu nga xam dafa doonoon imaam bu ragal yàlla ñu ko daan dàkkantele Abi Ru'aym te mu dëkkoon Madina tudd imaam Naafi' tey na fi ñu tàmbalee suñ darsu dañuy def ak xamle gu néew ci kooku ñuy wax imaam Naafi' moo ngi tudd Naafi' ibnu Abdurrahman ibnu Abi Naim daanan ko dàkkantale Abi Naim di ko dàkkantale Abi Abdillah di ko dàkkantale Abi Abdurrahman waaye dàkkantal wi gën a siiw ci dàkkantal yi mooy Abu Ru'aym. mi ngi juddu ci atum juróom-ñaar fukk ca gàddaay gi mi ngi faatu ci atum téeméer ak juróom benn fukk ak juróom ñeent 169 ci hijriya. cosaanam nag mi ngi doon asbahaan la doonoon waaye Madina la defe ak dundam. dañuy wax Naafi' nit ku ñuul la woon ndax boo toppee ay cosaanam da cee laal maanaam ajam ndax boo demee ci téere bi di téere Shaatibi leeral na fi di juróom-ñaari jàngkat yi ñaar dong ñoo ci ay arab yu set wecc juróom yi ci des yépp dañoo laal ci ak ajam moo tax Naafi' nit ku ñuul la woon ñuul kukk sax doon na boroom xam-xam nag bu ragal yàlla bu am xam-xam lool ci wàllu xam-xamu alxuraan ak xam-xamu arab jiite na ci jàkka yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lu mat juróom benn fukki at jàng na ci lu mat ci juróom-ñaar fukki taabiin maanaam moom toppul ci saxaaba yi waaye mi ngi topp ci ñi topp ci saxaaba yi maanaam mi ngi topp ci taabiina yi mi ngi jànge ci lu mat juróom-ñaar fukk ci taabiina yi waaye danañ ci lim ñi ci gën a siiw ku ñuy wax Abu Jaafar Yazid ibnu Qa'qa Naafi' jàng na ci moom Abu Jaafar Yazid ibnu Qa'qa jàng na ci ku ñuy wax Shaybat ibnu Nisaax jàng na ku ñuy wax Abdurrahman ibnu Hurmuz al-A'raj kooku ñu njëkk a wax nag mooy Yazid ibnu Qa'qa Abu Jaafar moomu nga xam ne moo jàngal Naafi' moom jàng na ci ñetti saxaaba jàng na ci Abdullah ibnu Abbas jàng na ci Abu Hurayra jàng na ci Abdullah ibnu Ayyash benn bi baala benn bi Abbas ak Ayyash mooy Abu Jaafar moom di Yazid ibnu Qa'qa jàng na ci ñetti saxaaba yooyu. Abu Hurayra moom mi ngi jànge ci Ubay ibnu Ka'b saxaabi la Ubay ibnu Ka'b jànge ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey tamit Abu Hurayra ak Abdullah ibnu Abbas ñoom ñaar jànge nañ ci Zayd ibnu Thabit jànge ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon boo nee Naafi' sëriñam mooy Abu Jaafar sëriñam di Abu Hurayra sëriñam di Ubay ibn Ka'b Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon ñetti nit ñoo dox ci digganteem ak yonente bi man nga ni tamit Naafi' ki ko jàngal mooy Abu Jaafar Yazid moom ibnu Qa'qa mu jàng ci Abu Hurayra waaw Abu Hurayra jàng ci Zayd ibn Thabit jàng ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey tamit ñetti nit la maanaam Abu Hurayra moo jàng ci Zaydu jàngwaat ci Ubay ibn Ka'b kon niñ ko waxee Naafi' jàng na ci lu mat juróom-ñaar fukki taabiina yi waaye ñu lim ci silsila boobu rek mu gën cee gaaw nee na imaam Naafi'
mook sayiduna imam Malik nga xam ni mooy borom Muwatta ñoo bokk nekk Madina. wax nañ ni Naafi ci moom la daan jàngi fiq, imam Malik tamit ci moom la jàngi qiraa. waaw ba imam Malik seedeel na ko seede yu am solo. kon Naafi moomu ku ñu xam la, doonoon koo xam ni moo doonoon sëriñ waa Madina ci wàllu jàng alxuraan ginnaaw sëriñam boobu di Abu Jaafar nga xam ni dañuy wax ni intahat ilayhi riasatul iqra, maanaam demoon na ba lépp loo xam ne lu jëm ci wàllu jàngale alxuraan ci Madina ak ci gox ya ko wër ci Naafi lañ ciy delloo. wax nañ ni daana def bu waxee xetu parfum raaxatul misk, parfum bu neex boobu di xeeñ. ñu laaj ko ni ko yow ndax saa boo toogee di jàngale rek booy bëgg a toog di jàngale da ngay laal parfum? mu ni déedéet, du ma koy faral di def sax, xanaa dama nekkoon di nelaw gént yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jàng sama gémmiñ. nee na boobu ba tey nag saa su may jàng rek xeetu parfum googu day génn ci sama gémmiñ. comme niñ ko waxee léegi mi ngi faatu ci atum 169 rahimahullahu taala wa jazaahu anna wa an il islaami wa an il qur'ani xayra. kon loolu mooy li aju ci tarjumatu Naafi ci lu gàtt. ñu ñëw ci bayit yi mu ni borom téere bi lan moo tax, xam nga dafa wax ni dama tànn jàngale xiraatu imam Naafi. dafa mel ne da nga ne ko lan moo tax nga taamu jàngale xiraatu imam Naafi? mu ni is ngir kaana nekk na maqraa imaamil xarami di xiraatu di jàngiinu imaamu xaram ba te mooy imaamu Madina. kan la woon? mooy imaam Malik, moom la ci jublu. ne li tax ma taamu, dafa mel ne comme ni ma ko waxee léegi da nga ne ko lu tax nga taamu ko? mu ne li tax ma taamu kat mooy njàngu imaam Naafi kat moo doonoon jàngu waa Madina, waaye moo doonoon jàngu imaamu xaram ba te mooy imaam Malik rahimahullahu taala. mu ne as-sabati kooku nga xam ne ku wóor la woon. ku wóor buñ ko waxee ci xam-xamu alxuraan wala ci xadis wala yooyu mooy koo xam ne dañuy dëgërloo ay waxam, dañuy sukkandikoo ay waxam, lu mu la wax rek jàpp. as-sabati ku wóor la woon moom imaam Malik fii maa ci la nga xam ne xadrawaa nettil na ko almuqaddami di ku ñu jiital. nee na njànginu imaam Naafi kat moo doonoon njànginu imaamu Madina te mooy ci wàllu fiq te mooy imaam Malik, moom mi nga xam ne ku wóor la woon ci lam daan solo lam daan nettali, waaye doonoon ku ñu jiital ci ak maasam. ñu ne ko ñaareel bi nag lu waral nga taamu jàngale qiraatu Naafi? mu ni walillazi ak ñeel la nga xam ne warada rot na fiihi ci njànginu imaam Naafi annahu naka moom duunal maqaari waliis jàng yëpp siwaahu bu dul moom sunnatun sunna la. nee na fii dafay junju li ku ñuy wax Saïd ibnu Mansour nettali ni dafa dégg imaam Malik mu wax ni qiraatu Naafi sunnatun, moom la tënk ci bayit woowu. nee na dafa rot ci ak xabar ñu dégg ni qiraatu Naafi kat moom sunna la, te loolu ki ko wax mooy imaam Malik mi nga xam ne moo dëkkoon ak moom. waaw kon loolu day wane maqaama bi nga xam ne qiraatu Naafi am na ko, ndax imaam Malik ku nekk xam na ko ci xam-xamam ak màggaayam ci sharia islamiya mooy nga xam ne mooy kilifa mazhab boobu mazhabu imaam Malik, ak li nga xam ne nettali na ko téeram bu màgg boobu mu bind al Muwatta. imaam Malik moom nag moo wax ne qiraatu Naafi ka sunna la dunal maqaari siwaahu. su ko defee waaye saraa bi day wax ne doo déggee ni qiraatu Naafi kese mooy sunna, waaye Malik seedeel na ko ni sunna la. waaw yeneen qiraa yëpp yi nga xam ne mooy qiraa sab'a yi ak qiraa ashra yooyu yëpp yi nga xam ne am nañ tawaatur yooyu yëpp dëppoo nañ ni sunna la, mooy ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la jóge, amul lenn benn bu ci ëpp sa moroom doole. waaye nag imaam Malik dafa seedeel ni qiraatu Naafi sunna la, muy wax ni sunna googu lim ci jublu mooy sunnatu ahlil Madina, moo doonoon sunna waa Madina, maanaam waa Madina moom rek lañ daan jànge. te ku ne xam na ni Madina nag moo doonoon dëkk Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fa lañ ko denc. kon noonu la ñuy firee wax jooju. moo tax mu ne ci saraa bi doo wax ni qiraatu Naafi sunna la waliis maanaam dunal maqaari siwaahu, loolu du aju ci sunna gi. waaw maanaam doo wax ni moom kese mooy sunna waliis yi ci des, waaye da ngay wax ni rek imaam Malik seedal na ko ni moom sunna la te moo doonoon sunnatu ahlil Madina comme niñ ko firee. mu ne fa jiitu ma daal di dikke minhu ci qiraa boobu nag, ci maqra boobu te mooy maqra qiraa imaam Naafi billazi ca la nga xam ne yattaridu danañ ci dëppoo. summa topp farashtu ma daa di lal wala ma daa di tasaare
baadu ci ginnaaw maa la nga xam ne yan faridu danañ ci wéetoo yan faridu dana wéetoo. dafa am ci qiraa lu ñuy wax al ahkaam al muttarida di am lu ñuy wax al ahkaam al munfarida moom la ñuy wax ba tey al usul ak al farsh moom la jund foofu ci baatu farashtu. al usul bu ñu ko waxee mooy ahkaam yi nga xam ne ay cosaan lañ yi nga xam ne bu ko xasee wax day dugalaale lépp lu aju ci moom bu xasee wax atteb sàngam lépp lu ñëwati ci alxuraan rek day dugg ci atte boobu comme liñ naan atteb madd wala atteb izhar wala idgham wala atteb fatxu ak imaala loolu ab atte bu mag la. su ko defee loolu bu ko xasee wax rek day dugalaale lépp lu ca bokk ci atte boobu loolu soo fekk gisee téere xiraa yi ak téere xiraa yi waaw lu ci gën a bari moom la ñuy jiital suñ paree nag indi farshu bi farshu moom la juñu foo ni summa farashtu ba'du ma yanfaridu mooy lan mooy yenn baat yi nga xam ne nag jàngkat yi dañ cee wuute bu ko defee danaan baat sàngam diw sàngam nangam la koy jànge diw sàngam nangam la koy jànge diw sàngam nga xam ne dëppoo wuñ ci moom la ñuy wax ay furu' te mooy banqaasi usul mooy cosaani al furu' mooy banqaasi man ngaa wax al ahkaam muttarida ak ahkaam munfarida wala usul ak farsh yooyu ñu joxe ci misaal mu ni lu mel ne baatu qurbatun ala innaha qurbatun bi nekk suratu tawba boo demee ci téere bi bu demee ba ca kanam dana la ko wax ni la warsh kat da koy bàyyi na mel da koy jànge maanaam da koy damm day wax qurbatun bu dee xaalul nag da koy sukkoon danaan qurbatun yooyu mooy farsh mooy baat yi nga xam ni da koy lim lu mel ne buyuuti danaan la warsh buyuuti la koy jàng waaye xaalul nag biyuuti la koy jàng loolu bu jeexalee usul yi atte yu mag yi mooy ahkaam yi maddi yeeg ak xasru ak hamzul mufrad ak hamzu min kalima hamzataani min kalimatayn ak imaala ahkaamu ra bu jeexalee yooyu nag ci la indi nag yennati baat yi nga xam ni dañ cee wute loolu la ñuy wax farsh moo tax ma ne su ma farashu ma daal di tasaare ma daal di lal nag baadu ci ginnaaw maa la nga xam ni yan faridu dana ci wéetoo mu ni ma def ko nag fii rajazin ci aw rajaz muqarrabin bu ñu jegeel mooy bu ñu yombal boo xam ne dafa jàpp ne loolu ndax xam nga ni rajaz moom la ñuy wax mooy ximaaru shu'ara mooy seenu mbaam saa bu jógee moom la ñuy wax téere yu xam-xam yu bari ci rajaz lañ koy def ndax dafa gën a jàpp ne ci way yi moo tax ma ne fii rajazin ci aw rajaz muqarrabin bu ñu jegeel bu ñu jàppandal mashtuuri bu ñu def ñaari xaaj waaw xam nga rajaz mustaf'ilun nga defaat ko muy rajaz mooy ab xabb ak xabb moo tax ma ne fii rajazin muqarrabin mashtuuri bu ñu xaaj li annahu ndaxte moom rajaz ahza moo gën a cëru li mu ci jublu mooy moo gën a yomba mokkal moo gën a neex a jàng waaw rajaz moo gën a neex a jàng moom way ci boppam sax moo gën a neex a jàng wesar moo tax mu li annahu ndaxte moom way ahza moo gën a cëru minal mansuuri ci wesar ndax li ngay mën a mokkal ci way mënoo koo mokkal ci wesar mu ni yakunu dana nekk moom téere bi lil mubtadiina wana nga ni yakunu dana nekk moom téere bi tabsira di may basira ak leeral lil mubtadiina ñeel way tàmbali nee na képp koo xam ne da ngay tàmbali daal téere bi dana la may tabsira maanaam basira leeru xel ak leeru xol ba nga xam ne da nga am cosaan da nga am foo taxaw ci wàllu qiraa waaye nag wa tazkira dana nekk ak fàttali li shuyuux ñeel sëriñ yi al muqriina yey way jàngale nee na téere bi tamit dana nekk ak fàttali ci ñi nga xam ne jàngoon nañ ba sori dafa bëgg kuy doog a tàmbali daal dana la may bunt boo xam da nga am ak ubbeeku ci xam-xamu qiraa ci rawatina ci riwaaya bi ñaari riwaaya yi mu jëm te mooy warsh ak xaalun waaye bu fekkoon ne ci sëriñ yi nga xam ne yàgg nañoo jàng nañ ko bu yàgg ñooñ tamit dana leen dimbali ci ak fàttaliku ndax dana ci tënk loo xam ni dana doon ahkaam yoo xam ne dëppoo nañ ci wala buñ ci dëppoo tamit dana jël ba nga xam ni moo gën a lëng ya nga xam ne ñoo gën a lëng ba nga xam ne téere bi boo ko jàngee daal lépp lu aju ci qiraatu naafi da nga ci am la nga xam ne moo ci mënta ñàkk waaw loolu sax dana ko leeralaat ci kanam defe naa ba pour mu bañ a gudd mën nañoo yemale foofu darsu bi rek incha allahu buñ ñëwaatee ñu daal di wéyale